waaw mu nekk seen revue de présent di am kontaan ak mbégte tey taxaw seetlu bi dana la spécial Sadio Mané Niancho muy gone ak Sénégal bi nga xam ni jàmbaar la référence la te tamit ku war a ñaanal la bu mérito nag trophée yi muy am la raay mérito la parce que nañ xool ci Sadio Mané mu doon nit ku modeste nit koo xam ne mënoon na yëngu si lu nekk mais teewul ba tey ak li mu mënta am ak alal àdduna bi ko yàlla may yëpp ak succès bi ko yàlla may yëpp Sadio Mané doon nit ku dal nit ku tey kon kooku il faut ñuy jàngat ci moom parce que boo xoolee démb bi mu ñëwee dafa wax ne carrément je suis africain fier parce que boo ñëwee bu sol yére tradition ñëw ñëpp boo xoolee foofu ñëpp yére ay costume lañ sol ak ay kii moom mu ñëw sol yére tradition maanaam moo ne ni moom sénégalais ay africain la te tamit loolu noonu nañ ciy bàyyi xel maa ñi nga xam ni ñoo nekk bitim réew ñu bañ am complexe parce que Sadio Mané li mu def nii ku am complexe bu ko def parce que tamit am na ñoo xam ne dañuy complexe moo leen dugal ci leneen dem ba bàyyi seen aada bàyyi seen cosaan nekk ci leneen léegi da ngay jàngal ci ku mel ni Sadio Mané mu ngi dund lu muy dund te teewul li mu war a am mi ngi koy am xanaa ñu koy ñaanal nag bii di ñëw incha allah mu jël ballon d'or parce que mérito na ko te tamit ñiy football taxuñu koo football tamit doon na joueur boo xam ne si day def ay performance wane boppam ku am fulla ci lu muy def la dañuy jàngal ci moom bu baax surtout ndaw ñi tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg a opter football ñu jàngal ci moom waaw Sadio Mané doo ko dégg ci ay ñàkk fayda Sadio Mané doo ko gis si ay yii nii réseaux sociaux yi boo gisee vidéo Sadio Mané nga xam ne ci lañ ko filmé nekkul ni nit ñoo xam ne fu lu mu def filmé ko wane ko tamit kuy dox ci social la kuy dimbale ay mbokkam loolu rek mën na koo may li mu na ko tey ñu koy ñaanal daal Sadio Mané ca kaw ca kanam di wax ni ngeen fexe gën a jàng gën a roy ci Sadio Mané yéen ndaw ñi waaw di leen fàttali suñu avis de recherche rek muy suñu mbokk moom di Adama Seye waaw ku ko gis rek photo boobu ñuy wane ku ko gis rek numéro téléphone yooyu nga nekk nga woote si boo si woote di nga jot ay mbokkam ku ko mën a partager tamit nga partager ko ñëpp jot si ku ci mën def ay ñaan nga def ñu si ay ñaan yàlla nit ko jërë ngeen jëf di am mbégte bu baax jaa ngeen jëf